mbokk yi nag ñu ngi fi nga xam moom mooy ci arène nationale Ndiambour production nag moom moo fi woote waaye du face to face nag présentation la muy combat nag bu rëy di combat boo xam ne nii amateur yëpp nee nañ gong ndax amateur yi kenn mënu leen nax ñaari xale yoo xam ne nii ay ndaanaan lañu ñaari xale yoo xam ne bu ñu jógee ci làmb ak léegi yàggul waaye kenn ku nekk yaa ngi wane ay preuve kenn ku nekk yaa ngi sa yoon Petit Lo moo nekk nii sama ndijoor Siteu bu anti moo nekk nii sama càmmañ waaye Khadim Thiam maa ngi laa kontaane bu baax a baax la coordonnateur bi nga xam ne nii daanaka lépp moom la nag muy combat bu rëy di combat bu am solo lii nag moom mooy face to face bi njëkk Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane lii mooy jàkkaarloo bi njëkk bi dox ci diggante Petit Lo ak ki nga xam moom mooy Siteu bu anti Siteu wala Petit maa ngi lay nuyu bu baax di la jox wàcc waay bu baax a baax a baax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw mu sant yàlla jublu seen bi seen sama ñaari waajur waaye xala maa ngi lay fay xam nga di nuyu presse bi yëpp di nuyu ñi teew fii nii ñëpp xam nga di nuyu sama adversaire xam nga di nuyu mbokk internet yi ñu seetaan yëpp waaw di bëggee ñëpp di nuyu waa parcelle 1 bu 26 di nuyu waa Tëngéej xam nga waa Thiawlène sama waa Gaal di nuyu sama papa sama yaay di nuyu sama soxna bu baax di nuyu waa Lac Rose xam nga di nuyu waa Pikine waa Ñetti Mbaar xam nga di nuyu waa waaw di nuyu waa Town di nuyu ñëpp Siteu maa ngi lay nuyu Badou maa lay fay sant yàlla bu baax jur seen sant sama ñaari waajur wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba gàcce gàllam bay glace Mbacke Sindili ma di mu jógee maa sant yàlla jur seen bi ñaan sama ñaari waajur fu mu tëdd yàlla yërëm leen xaar àjjana mooy suñu koy dawlu yi xam nga ñi caay féri ginnaaw yàlla suñu borom dara si la ñu tëdd si la suñu borom fëgg seen bopp di nuyu waa presse bi di nuyu bu baax di nuyu Ibrahima Diop Baye Fall ma àndal xam nga di nuyu saa yi Petit Lo maa ngi ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama yaay Sfay Diagne ma awloo dama ni jaay Chris sama ak andi depuis Lyon di nuyu Cuba xam nga kooku depuis États-Unis maa ngi nuyu bu baax a baax dala jàmm sa combat ak Petit Lo taxaw dégguma nag kenn mu ne Petit Lo moo la man waaye dégg naa ñu bëri ñu ne Petit Lo moom mooy favori bi lan moo la dugal ci Petit Lo Siteu lu ma dugal ci moom kay da amul lu ma dugal ci moom waaw dañoo def ay preuve ba làmb boole ñu rek ñu nekk ay xale war a daje waaw loolu moo ñu boole man jàmbaar laa combat jàmbaar laa bëgg bëri waaw lan moo koy daan lu koy daan waaw mooy sañ-sañ entraînement waaw ak sérieux te loolu yëpp mu ngi ci man waaw le jour bi incha allah rabi. mais adversaire bi ak yeneen adversaire yi ngeen doon dajal. amul lu ci changé amul lu ci wëri nu ma doon waajee ñee laa koy waajee rek mbër la comme yeneen mbëri waaw dara changé wu ci. dégg nga nee na yaa gaa yéen a yem rek. loolu waxam la quoi nice loolu waxam la man daal en tout cas am naa combat xam nga ci yem. man am naa combat xam nga mais xam nga ne am nga combat bu rëy. am naa combat la comme yeneen combat yi rek quoi mun na nekk combat bu rëy nii ci ay wax nii mais combat la comme yeneen combat rek. mais adversaire bi ak adversaire yi nga doon dajal duñu benn kii day bëre day xeex ku am fulla ku am engagement la. man yàgg naa dégg mbër bi bëre mbër bi xeex mbër bi ëpp engagement la lamb la quoi na waaj bu baax man li ma war man li gars yi wax dégguma ko mais moom nag li gars yi wax na leen déglu bu baax man li ma war naa ci nekk dinaa entraîner dinaa def li ma war lépp dinaa ko def te su ma demee ci géew bi aussi dinaa def fulla dinaa def fayda li ma fa war dinaa ko def incha allah. sa combat yi passé arbitre la rek nga dox sa adversaire bi duma ko jàpp ko daan ko est-ce que mën nañu ko xaar ci kii. ndox du bàyyi yoon te bii mooy gën a gaaw sax ndax moom du dawam. moom bu arbitre day dëggal boppam te bii mooy gën a gaaw incha allah. nee na bii mooy gën a gaaw. waaw dama ko dégg say waxu mu naan ay na waaj man kenn ma wax waaj. nee na bii mooy gën a gaaw mooy gën a yomb man kenn ma wax waaj man ci entraînement laa dëkk mosuma simmeeku gars yi ne kii liggéey mo simmeekoo macha allah te bu jour ba incha allah bi kàttanu yàlla bu ma simmeekoo loxo dar jémmi te bu dëggalee boppam suñu combat day gaaw te ndax léegi CNG yëpp heure bi dañ koy yàkkamti combat bu mooy gën a gaaw saison ndax man du ma reculer góor bu yàlla bind dama koy wax fii du ma fi ñëw bi ma fi pour naxante ñëw fi pour dugg ma ci lampoye naxante li ma la wax loolu laay jëfee wala si naa ko attaqué ko ñu ko gagné ko bu neexee suñu borom te du ma ko reculer benn pas amul góor buy dox si kaw suuf ma leen bàyyi xel man si rek amul déggoolu ma la wax saay déggoolu ma la wax amul góor kay jeexal na wax te góor la may góor muy jàmbaar may jàmbaar kon nañ dëggal lu ñu waxee combat bi gaaw mu jeex. yow de arbitre sifflé boo taxaw mu fekk la fa. daf may yombalal sama liggéey rek waaye dama ndox du bàyyi yoonam bu arbitre sifflé maa ngi ci kawam incha allah di ñaan bu baax yàlla suturaal ma xam nga dëgëral ma dooleel ma kàttan ma même dem ci kawam incha allah mais bu arbitre sifflé li ma waraloo sama diggante ak moom ñaan li ma liggéey instant yi préparé jëm la 14 juin incha allah le 14 juin rek te li may liggéey fii ba le 14 juin et bu arbitre sifflé du ma tendeefal non bu arbitre sifflé dama koy wan li ma liggéey incha allah. ku dàq bëri si yéen ñaar. day gaaw. ku dàq bëri. maa ko dàq bëri fuuf benn kele la am. déggu la ma la wax bu arbitre sifflé déggu la ma la wax man mbër musul dox sama kaw te bu neexee suñu borom incha allah rabi lu ma doon def lu ma ko bàyyi bu arbitre sifflé ci kawam laay tax. nee na benn kele bi nga mënu ko daan. alors léegi guñ si bu ñu bëree ba pare dina xam ndax benn kele la am wala amul benn kele. moo dàq bëri fuuf. benn kele la am na moytu ma daane ko kele boobu
moom dàq bëre dàq mu bëre bu la 14 bu ñu bëree ba pare dinañ xam ku dàq bëre dinañ xam man ak moom ku mën quoi bu ñu bëree ba pare dinañ xam ku mën man su ma taxawee fi naan maa ko dàq bëre wala maa ko doole du am sens quoi mais bu ñu bëree ba pare dinañ xam quoi dinañ xam. combat bi lan la ci Petit Lo war a wane. comme li ma daan wane rek dinaa entraîner dinaa def fulla dinaa def fayda te bu arbitre sifflé genre li ma liggéey dama koy wan moom waaw bu arbitre sifflé amul lu may tendee fa bu arbitre sifflé ma dagg jéngi incha allah. Siteu bu Anta lan nga war a wane ci combat bi. waaw li ma ci war a wane man mooy loolu li ma daan def rek incha allah rabi waaw ñëw mooy loolu ñaan yàlla mi am sutura yàlla mi am kattan moom dem ci kaw daal waaw incha allah rabi. nee na mënoo ko daan de. wax yàlla baax na man góor mënuma baru jàmbaar laa tax bañkat laa waaw man signature rus naa fa jomb naa man góor laa jomb naa di wax signature loo xam ne du ma ko jëfee si biir jiw man lu ma wax incha allah bu neexee suñu borom loolu laa jëfee si biir jiw waaw. léegi kon Siteu bu Anta bu war a sifflé da ngay dagg jéggee dox si kaw Petit Lo. baru dëgg lu ma la wax man du ma waxantu baru waa bi sifflé incha allah du ma réglé benn pas waaw. damaa dégg ci côté mobilisation bi nga ne ko mobilisation bi yaay fay sa stade bi yaay li fa neex yaa koy loolu jarul bu soxla si mbooloo naa mobilisé naa fecc naa bëri naa daan ci kàttanu yàlla di woo waa Ndakaaru Fass Médina Gueule Tapée Grand Dakar benn tali ñaar tali waa bu ñaar asalam maa ngi woo ñëpp waa Yarax Daaru Salaam ci dem mairie dali foofu xam nga waa Seras maa ngi woo bu baax a baax waaw. booy parcelle laa dégg léegi nii ñoom ñu ne seen adversaire dëgg-dëgg Ada Fass la ñoom sax dëgg yow moom xeeb nañ la. ndax wax ji man ma ko si war rek mu déglu man kii laa am lu ngay jëflante loolu la wax nekk mbër bu ma naw ma am respect kon su ko nañu xool seen i mbër xool bon exemple quoi di doxal benn exemple li nga maag moom yàlla tegal la ñoo xamee quoi te nañ jëfee loolu noonu te loolu supporter la war a dafa war a jiitoo si ñoom bu ñu ko xoolee si mbëri rek bu ñu juum quoi. mais Petit Lo moo koy dëggal kat. non dëggal ma la Petit Lo moo koy dëggal nee na moom Ada Fass moom yàgg rek mais dañ la waxu Ada Fass andi ñu maag Petit Lo ñu war a bëri nañ ko bàyyi mu toog na la di ko encouragé bu baax a baax ci defa duñu jide sien ko di félicité dara dëgg maag kii ñoo war a jàmmaarloo waxu Ada Fass da nga teg na la loolu am lu ma wax. Petit Lo doo ñëw jàmmaarloo ak moom. non mais li doon li présentation rek la sa waay en tout cas man daal saa yi combat bi taxaw na li ma war maa ngi ci xamoon te bu arbitre sifflé man leen rek laa lay ñaan mbër bu arbitre sifflé nga dëggal sa bopp quoi. non man amul dëggal bopp man kenn ma ko wax man dëggal sa bopp kenn ma ko wax man musoo gis ma bëre dellu ginnaaw amul lu ma daan bëree laay bëre ak yow boo taxee yow dëggal sa bopp yow ma dox sa kaw du ma la daan. waaw man doo dox sama kaw man mbër dox sama kaw. incha allah incha allah. di ci xam dara. di woo waa parcelle lépp xam nga di woo waa parcelle yëpp waaw di woo waa parcelle lépp. mais Khadim Thiam di ngeen tëgg doy na waar. di ñaanal tamit promoteur bi xam nga waaw promoteur bi di ko ñaanal xam nga yàlla am lu kaw njortam ci làmb ji ne incha allah. ndax dafa mais dégg nga léegi ci côté mobilisation nee na jour si mooy mobiliser moom mooy fecc mooy bëre mooy daan. waaw côté mobilisation moom saa dañuy woowaat waa parcelle rek xam nga di woowaat waa parcelle 1 ba 26 ak képp kuy bëggee Petit Lo maa ngi lay woo quoi nga ñëw soutenir ma ci sama combat bi quoi ndax làmb bu am solo sama carrière la waaw maa ngi ci woo waa parcelle ñëpp 1 ba 26 di woowaat sama papa Modou Lo bu baax si Désner Ousmane si waaw xam nga ak loor neex moo koy def mooy bëre mooy daan. waaw loolu yeggaguñ ci buñ ci yeggee waaw di nga xam waaw man lenn rek laa koy wax waaw moom jàmbaar la quoi et li muy wax ni na ko dëggal ndax man saa may bëre fii adversaire dañuy taxaw bu arbitre sifflé yi nga doon def ñee doom ko def te arbitre sifflé mooy loolu ñu teg ay pas jéggi comprendre nga man damay woo ñi may jëndal billet xam nga si Désner mais ban différent la kii am ak adversaire yi nga doon dajal. waaw pour man amul benn différence wax dëgg wallaahi amul benn différence mais foo teg affaire ba lu ñuy wax rek nga ne combat bi mooy gën a gaaw sa combat. waaw c'est parce que moom bu arbitre sifflé day taxaw dëggal boppam et kii bu arbitre sifflé laa wax fula laay def sama diggante ak moom fula bu mat sëkk waaw xam nga la arbitre sifflé di tendeefal de li war fii ba la 14 dama koy def bu dee boxe dama koy def bu dee contact musculation lépp entraînement bu war dama koy def te bu arbitre sifflé li ma entraîné woon yëpp dama ko koy won moom voilà. man du ma dellu ginnaaw man ñoo ma buur naxante lu ma la waxoon laa lay waxaat. nee na combat yu bëree sa combat lu ma la moo wax ci gën a gaaw man góor laa jomm naa fi taxaw ma jaay wër ma may wax loo xam ne du ma ko jëfee est-ce que comprendre man li ma wax moom bu taxawee tamit seconde duñ ko bëri ndax man du ma dellu ginnaaw waaw loolu laa am lu may du ma ko dellu ginnaaw. gis nga mais Thierry am na question. wax li ngay def moo gën a yomb ngay def li ngay wax te man damay def li may wax. waaw man sama signature yëpp su ma la nee lii la te bu arbitre sifflé loolu la. jàmbaar nga da ngay nangul jàmbaar mosoo seetaan combat Siteu bu Anta ñu ne ñu ngi koy dàq mu ngi daw saako yi wala mu ngi dellu ginnaaw. non musul am et moo tax ma bëgg nga dëggal loolu nga indi loolu ci combat bi. dëggal loolu jarul wax. amee kon jeex na loolu bu amee duñ fi yàggal kenn. jarul ñuy nekk si waaw dañ taxaw maa dañuy dëggal suñu bopp. bu ñëwee da nga may yombalal sama liggéey wallaahi. bu arbitre sifflé nga taxaw nii da nga may yombalal sama liggéey. da nga may yombalal li ma bëgg rek. ok non man bu arbitre sifflé du ma taxaw damay ñëw. man dama mos a gis taxaw yow. waaw loolu jàgg naa ko dégg sama adversaire yi ma bëri lépp presque loolu la ñuy wax boo xëy ne la benn kele la am
te su ma leen jàppee fii yow leneen la ñuy wax ñu bëree ba pare. waaw bàyyi ba le 14 ngeen xool le 14 juin ñaari weer moo ci des yàggatul nañ bàyyi ba le 14 ngeen xippi ngeen xool ngeen xam ndax ni ma doon def ñeneen ñi laa koy def wala moom damay ten defal sama diggante ak moom. góor du ma imposé du la imposé géew bi lu ma bëgg ngay def góor du ma imposé waaw loolu laa lu ma koy yóbbante quoi waaw. c'est bon ay jërëjëf. mënoo bàyyi daanaka bu yemee fii sax neex waaye ñu ngi ki nga xam moom mooy Khadim Thiam mooy le coordonnateur Ndiambour production Khadim maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax. taxawal ngeen combat bu rëy. taxawal ngeen combat amateur bu doy waar. combat bi moom bu ñu ko wootee woon 10 heures amateur yi ñëw. liggéey bi ngeen liggéey ci combat bi. d'abord Badou ñu lay nuyu di nuyu ñaari mbër yi di nuyu internet bi vraiment di am contentement bu baax gars yi fi taxaw yëpp waaw combat bi moom nekkoon na combat boo xam ne combat bu naqari woon décroché la ñu ciy remercier bu baax Fallou Ndiaye wax dëgg yàlla moom ci taxawaay bu am solo voilà vraiment am na ci taxawaay bu am solo tey jii bu nee ba àgg fii c'est grâce à moom def ci ay jéego yu rëy ci côté Siteu bu anti ba yombalal ñu ko ba mën a am combat bi Petit Lo aussi tamit ñu koy remercier vraiment ñoo ko tëggoon ñëw tëggaat ko vraiment mu yombalal ñu ko xam nga waxaale bi yàggul sax combat bi mën a taxaw te combat bi am na ñeneen ñu ko soxla woon ñun la ko yàlla jagleel ñu jël combat bi di nuyu le PDG Elimane Lo maa ngi koy nuyu depuis France vraiment aussi mooy mu nekk ku jàmbaare koo xam ne chaque jour day jàpp ci emploi xale yi di jàpp ci emploi réew mi kon état war na ko gestu bu baax a baax a baax di ko ñaanal voyage bi mu dem ak li muy wuti ji yàlla na ko suñu borom oyofal te kàttanal ko mu am ko ci daal barke Sëñ Touba. jërëjëf am na solo. di leen fàttali aussi lamb ji le 14 juin la le 14 juin diggante Petit Lo ak Siteu bu anti te am na yenn combat yu ci taxaw dun bu Fass aussi taxaw na ci ak Ardo Milkizo aussi taxaw na ci ak imposé ñetti combat yi ñoo taxawul am na yenn combat aussi yu dàq yooyu sax yu ci war a ñëwaat combat yooyu bu ñëwee yaakaar naa ne di ngeen fàtte grand combat bi. amagu spécial. non spécial amaguma ko moo tax ma ne spécial bu ñëwee di ngeen fàtte grand combat bi waaw di ci woo ñëpp nag di woo partenaire yëpp ñëw pour ñu jàppale ñu mën a ànd ak ñoom pour liggéey ci. jërëjëf am na solo kontaan naa ci Amadia maa ngi lay nuyu bu baax a baax. donc day jaar naa la ma bàyyi Amadia ñëwal. mais sant rek di nuyu sama PDG Elimane Lo di wax dëgg yàlla combat bu mu taxawal moom wax dëgg yàlla Sénégal bëggoon nañ ko kon boobu jaaree ci loxoom dañ koy ñaanal yàlla mun na am réussite totale. en tout cas dañuy woowaat sponsor yi rek ñëw gunge ko te xam ne làmb ji léegi changé na sponsor yi moo mën a jàppale tey ji ku xool ñaari xale yi nga xam ne làmb espoir la te ñii ay yaakaaru làmb lan kon sponsor na ñëw wuy ci Elimane di ko ñaanal yàlla nag yàlla defal jàmm ba lépp lu mu séen daal yàlla defal ko di nuyu nag sama doomu nday Xaadim Elimane Lo nekk fi mais mu mel ni moo ngi fi wax dëgg yàlla taxaw naa taxawaay bu am solo en tout cas di ñaan ñaari mbëri daal wax dëgg yàlla lu leen ci xaar nañ ko mottali daal waaw que le meilleur gagne. jaajëf Amadia ma bàyyi si rek mu tàggatoo si ma tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di waar waa Ndakaaru waa Fass que daal maintenant Grand Dakar Colobane benn tali ñaari tali xam nga waa fële HLM xam nga waa Dara waa Yarax Daaru Salaam waa Cité Mairie xam nga sama mbokk Kajoor waa Daaru Diop waa Ñange waa Njaxlan tund Kajoor yëpp maa ngi woo waa Casamance sama mbokk Joolaay waa Sintet waa Faranding waa aussi waa Jambare maa ngi woo bu baax sama mbokk waalo nag lamb ji seen lamb la xam nga muy sama yaay Super Diagne sama maama Walo sama tonton Alioune Seye xam nga sama tonton Cheikh Tali maa ngi di woo bu baax a baax xam nga di leen waar si lamb ji di nuyu lu jóg woo sëñ Omar xam nga depuis Géejawaay mel ni Bamba Yarax ko woo si lamb sama père tonton Sana depuis États-Unis maa ngi koy woo ku mel ni Coba depuis États-Unis Pogo depuis États-Unis Ngaasu sama mafia États-Unis yëpp maa ngi di woo gaa yëpp même jour gaa yëpp maa ngi di woo si lamb ji jàpp si xam la ma di woo ku mel ni sama doom ndey Aliou borom Sandaga maa ngi koy woo bu baax si lamb ji mu jàpp sama tonton Maysa maa ngi ko ci woo bu baax a baax ku mel ni Magay Souleymane xam nga Taxadi Diop maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp ci lamb ji bu baax xam nga woo képp koo xam ne yaay jàppale Serigne Banté rek maa ngi woo si lamb di nuyuwaat ante bu baax sama mag depuis Lyon xam nga di ko woon yow sama mag nga sama lépp nga xam nga maa ngi nuyu bu baax a baax di wax nag lamb ji sa lamb la maa ngi si woo di nuyuwaat sama média Alioune Seye bu baax a baax kenn ngay voyage non maa ngi nii rek daal en tout cas waaw nice jërëjëf booy ma bàyyi la nga woote waaw xam nga di woo waa parcelle 1 ba 26 xam nga di leen wax ne waaw li lamb la quoi waaw lamb la gars yi nañ ñëw xam nga ñu taxaw ci xam nga à parcelle 1 ba 26 di woowaat ñëpp xam nga waa Tëngéej waaw ak Grand Médine Grand Yoff Cambérène xam nga waaw di woo ñëpp sama papa Modou Lo moom mooy loolu bu ma ko woo quoi chaque jour ñu ci biir xam nga Ousmane Sénéer Iba xam nga Iba xam nga sama tonton Teba maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi xam nga Iba xam nga ak Talla Ndiaye ak Mëlay xam nga gars yi maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi ak Prince Xarim xam nga
ak moom xam nga di woo ñëpp xam nga ak Babs sama copain depuis États-Unis xam nga waaw ak Bougane xam nga am sall di ko woo bu baax si combat bi xam nga di woo ñëpp daal maa ngi woo ñëpp su ma limee damay jum wala du ma matal di bëggee bu baax sama soxna et di woo ñëpp di woo waa Parcelles 1 bu 26 sur waa interdit di leen wax ne lii combat la quoi le 14 juin et man li ma war dinaa ci nekk quoi et di leen wax ñoom ñu waajal bu baax waaw mooy loolu di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi ñu jënd billet ñëpp maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si jërëjëf am na solo jërëjëf photo waay jëlal photo